asalaamaaleykum mbokk yi ñuy topp ci STV seen télé ñu fas yéene baaxee leen li fi ruusee ci xibaar tukkee ci internet bi daañu ko tàmbalee nag ak président Ousmane Sonko gannaaw tey concours général bi doon am ñu ko doon amalee fële ci Grand Théâtre tey nag président Ousmane Sonko yëkkati fa kàddu yu am solo ñeel daara yi dañ ci ñëw ci yaatal waaye tamit accident boo xam ne amoon na fële ca Kébémer loolu itam mu nekk accident bu yéeme ba bakkan yu bari jot ca wàcc liggéey loolu daañ ci ñëw ci yaatal moom itam docteur Babacar Niang moom it di ñaawlu gannaaw boo xamee ne mu ngi sàkku ay kayit ngir rek dem fële si bitim réew mu mel ni ñu koy koñe bu baax a baax ba mu koy ñaawlu loolu itam daañ ci ñëw ci yaatal Ahmed Suzanne Camara moom itam door nañ ko mandat de dépôt danañ si toftal li nga xam ne mooy wàllum tàggat yaram nu mu gën a yaatoo incha allah ci li nga xam ne mooy actualité bi mbokk yi ñu fas yéene ñëw yaatal xibaar yi incha allah. mbokk yi xibaar dañ koy dooree ak xew-xew bi gënoon a fës tey jii nii mu doon concours général maanaam élèves yi nga xam ne ñu ngi leen doon natt ci seen dayo waaye tamit doon leen jox ay neexal teewoon na fa nag ki nga xam ne mooy président de la république muy Bassirou Diomaye Faye waaye teewoon na fa tamit ki nga xam ne mooy premier ministre Ousmane Sonko moom nag gannaaw si gi yëkkati na fa kàddu yu am solo jébal ko Sénégalais yi waaye kàddu yooyu rawatina doomi daara yi daañ ci gis seen bopp bu baax a baax waaye tunga nit du teew ñiy nataal dañuy déglu ki nga xam ne mooy président Ousmane Sonko li nga xam ne yëkkati na ko fa ci ay kàddu. Sénégal dafa di réew boo xam ne dafa am nu mu bindoo nag mooy réew gëm-gëm la gëm-gëm yi ci gën a fës mooy diiney catholique ak diiney jullit ñi nag gën a bëri ci lim ci réew mi boo waxee jullit nag wax alquranul karim ndax ñaar yooyu kenn mënu ko taqali boo génne woon alquran ci jullit ñi ay nit nga am waaye amatoo ay jullit alquran nag lu ñuy jàng la du lu ñuy meubler kër lu ñuy jàng la di ko fas ci dënn di ko tari ci julli ak di ko tari pour bànneexu xol moo tax lépp lu jëm ci loola ndax sénégalais nu mu sàggan ci diineem bëgg na doomam jàng alxuraan la preuve vacances yi bu jotee ba koñ boo dem di nga fa fekk ci biir koñ bi ku improviser ubbi benn daara kenn ku ne jël doom yóbbu ko fa nga xam ne bu mënul doon xaafizul quran comme soxna jatara au moins mu am lu mu taree jullem kon loolu besoin la ci Sénégalais yi ni faju nekkee besoin am ndox ak courant ak leen nekk du besoin noonu la spiritualité nekkee besoin ci Sénégalais yi moo tax ñun suñu modèle ndax réew day am modèle suñu modèle donte dañ ne tëgg nañ ko ci laïcité boobu mooy bu ànd ak diine di saytu diine di gunge diine waaye du boo xam ne dafa beddi diine dafa boddi diine dàq diine loolu nañ ko wuti ji feneen ba tax nag bu ngeen xoolee ci programme son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye muy continuité ci ñun suñu doctrine politique bi ñu commencé ci politique ba léegi ndax di nga ko fekk ci livre bi ma bindoon man muy solution di nga ko fekk suñu programme 2019 fekk ko ci programme président Bassirou Diomaye Faye ci 2024 bi mooy dañu jàpp ni la jëm ci diine faw rek ñu institutionnaliser ko ndax fi mu ne nii lu informel la au nom de la laïcité moo tax ñu ne bu soobee yàlla ci budget 2025 bi bu ñuy voté loi de finances ni ñuy voté des crédits ne lii pour paj mi la
lii pour càmm gi la lii pour mbay mi la lii pour lii ak lii noonu la ñuy voter un budget pour le culte boo xam ne dina mën a jàppale diine gi moo xam di jàppale nit ñi ci lieu de culte yi jumaa yeeg mosquée église yeeg ñoom seen waaye dina mën a jàppale njàngale bi aussi mooy daara yi ak yeneen yu ni mel loolu dafa am solo moo tax ñu leen di rassurer ni mbirum daara yitte gu rëy la ci ñun président Bassirou Diomaye école bi mu yóbbu doomam mu fay jànge école boo xam ne la day jàngale alquran di jàngale tubaab kon kooku daara ñor na ko man mii di wax ak yéen sama kër dama fa ubbi daara tey soo demee di nga fa fekk xale yi ñuy jàng kon ñu ngi dalal seen xel soxna si te du yem ci loolu waaye monsieur le ministre éducation gi nii nu ñuy def ba ñiy jóge ci njàngale diine gi nu ñuy def ba njàngale diine gi ñu articuler ko ak ay yeneen xeetu njàngale ak yeneen xeetu formation ba yombal leen après seen insertion ñoom it dans les milieux socio-professionnels loolu it yitte la ci ñun ma ciy profité nag di daaneel ni dama wax léegi suñu modèle te it am na loo xam ne dootuñu ko mën a nangu ci réew mu mel ni Sénégal gis nga boo demee ci tubaab yi loo wax ñu ne la ñun notre modèle notre style de vie ndax ñoom dañoo am seen modèle assumé ko seen modèle lañ jàpp ni moom la ñuy saytu donte ñun ànduñoo ak seen modèle ñoom waaye seen dëkk la ñoo ko moom ñu jàpp ni seen modèle la ñuy saytu ba tey xale bu jigéen bu jël fulaar teg ci boppam ne day dem jàngi ci école France ñu ne ko doo dugg ci école bi suñ ko defee seen réew naqarlu nañ ko waaye am nañu sañ-sañ bi ci ñoo xam ne dañoo woote démocratie ak liberté ak tolérance loolu du tolérance ci noonu rek la ñu mën a tollu nangu fii Sénégal ak école bu mu munti doon jàpp ni nit du dugg ci école bi du fi jàngee parce que am na fulaar bu mu teg ci bopp loolu du yoon suñu responsabilité la xale yépp la ñu yemale ki teg fulaar ak ki tegul fulaar gën a leen tewuñu parce que kii teg na fulaar wala tegu ko c'est un choix waaye ñoom ñëpp dañu war a jox les mêmes chances tey boo xoolee récipiendaire concours général yi defe naa ñi teg fulaar ñoo ci ëpp foofu kon système tolérance bi ñu am ci réew mi kenn ku ne mën a def ses choix et ses options tolérer ñeneen ñi seen choix ak seen options te ñu mën a ànd ci jàmm loolu moo fi wéy bu soobee yàlla kon ñu ngi rassurer ñëpp ni ñu nit dañoo am suñu modèle du ñuy tubaab ay nit ñu ñuul lañu ay nitu gëm-gëm lañu société tolérance lañu am te loolu moo fi wéy bu soobee yàlla merci beaucoup. ba tey ci wàllu xibaar ñii di waa France nag tegeeguñ seen tànk fañ ko tegoon ñoom nag kii di docteur Baboucar Niang victime la ci seen ambassade bi nga xam ne moo nekk fii ci Sénégal gannaaw bu mu fay déposé ngir am visa waaye daal mu mel ni ñu ngi koy doyee dal bu baax a baax dañuy ànd déglu ki nga xam ne mooy docteur Baboucar Niang la nga xam ne mu ngi koy dund fële ci ambassade bu France. percuté te du ci lii rek am na société française yu ma doon liggéey yu ma agréé. d'un seul coup dans les 3 ans ils m'ont supprimé ils m'ont barré. waaw sànq yaa ngi may wax ne am na ñoo xam ne sekkoon nga ak ñoom ay contrat ak yéen. ay 15 ans 20 ans kay. mais mbir mi amatul. par hasard c'est dans les 2 ans là lañ ko coupé. lu ci bari coupé nañu. waaw coupé nañ ko. tey ji encore mu mel ni tamit au-delà de ça question de visa la. parce que waaw document yi nga voilà tiim nga léegi nag moi en tant que médecin aéronautique. waay médecin urgence aéronautique mon plus grand travail c'est d'accompagner des malades dans le monde entier. waaw et l'Union européenne c'est la France qui les représente au Sénégal. ambassade de France boobu amul lu ma def ci ñoom guddi mën nañu ma sama jox ay visa guddi liste des médecins qu'ils ont pour leurs patients yor naa ko maa ngi ci. waaw y a une liste de permanence d'urgence du consulat boo tesee français bu am problème ñoo lay jox numéro boobu neel wooteel fii. mais yow da nga koy dem léegi tey ma dem le 30 mai ma def demande de visa pour préparer wu quoi comme que temps kii on sait jamais quoi français xam nga français naa bi yu bëri temps yi lay ñëw vacances fii nga leen di obligé di yóbbu bon
bon ma def demande tranquillement comme d'habitude da ngay jaar au niveau de l'ordre des médecins ñu jox la benn papier d'accord boo xam ne entre ñoom la attestation de maintenant de l'ordre des médecins du Sénégal kii médecin la si ñun jox leen ko visa pour muy def liggéeyam d'urgence dossier bi ma déposé ko depuis le 30 mai ñu toog 3 semaines tontuwuñ ma au bout de 3 semaines ñu ne ma indil sa papier wu société statut wu suma assistance sa relevé de banque yu doy waar quoi ma yóbbu ko réponse boo xam ne vraiment tey dama ko recevoir fii sax que samay documents ne sont pas fiables l'objet de mon voyage de mes voyages en France ne sont pas fiables dans l'Union européenne ne sont pas fiables loolu lañ la wax mes documents de société ne sont pas fiables suma assistance fii tey ku mën a taxaw ne mais après ci démarche yooyu lan moo ci bon ci démarche yooyu sax man dama wax ne ce n'est rien quoi mën naa toppatoo ci yeneen ambassade jéem a wut visa yàlla defati malheureusement sama benn jarbaat hospitalisé actuellement ñu war ko évacuer ma ne bon xaar ma commencé defaat dossier bi pour au cas où ma war ko yóbbu l'ordre des médecins defaat papier bi ma defaat ci papier yi ma laaj yëpp fayaat aussi xaalis bu doy waar parce que kooku dem nañ ko seetlu médecin mënul am li BSF di demander pour dossier médecin buy consulter nit mënu ko am médecin bu def bac plus 7 mënul am 15 000 francs pour remplir un dossier de visa kooku demee bu ñu mënee dimbali sur la vie chère dañu xoolaat vraiment BSF yi li muy laaj 15 000 francs yii yëpp dossier baa ngi nii vendredi la woon ma yaakaaroon ne sax comme que c'est un dossier médical avec un malade bu ñu war a évacuer dans le week-end même war nañ ma mën a jox visa ñu ne non visa ay urgence amatul même bu nit ki tëddee seen yoon nekku ci léegi daal naa xaar ba tey lundi dossier bi ñu commencé ko étudier ñu xool fu muy demee ba léegi tontu bi foofu la bon dañu ne tey lañ koy commencé étudier te avant bii am na bu ko jiitu bon bi ko jiitu mooy bu 30 bi ñu ma wax ne samay dossiers ne sont pas fiables bi ñu ne dossier c'est pas fiable ay personnalités intervenir mais yéen xanaa da ngeen def wala lan la kii docteur ñaa nekk fii di liggéey ak yéen depuis 30 ans d'un seul coup ngeen ne ay documents c'est pas fiable jox leen ko 4 ans consul bi de jox leen ko 4 ans ma ñëw di déposer ko loolu ñu ne ma non mënuñ la defal il paraît que da nga yoreel ay hôpitaux France xaalis waaw ma gis da ngay yóbbu hôpital France xaalis mais leen génne leen facture bi ñu génne benn facture ma prouver leen ne que c'est payé hôpital français boobu bindal leen ne kii yoreel lu ñu dërëm parce que comme ni mu ko waxee ba ma dem ba pare ñu utiwaatal ma beneen facture bu 1 million transport médicalisé dans Paris boo fekk sama dënn bi ma la amoon problème ñu transporté ma yóbbu ma man miy transporté malade dans le monde entier mosuma gis transport malade buy doon 1 million mu nekk te facture boobu mosuma ko jot 1300 euros facture boo xam ne mosuma ko jot amuñu benn décharge donc gis nga affaire yi nu mu yéegee crescendo ñu jëkk a bañ ñu ne jox leen ko mais duñ ko jox parce que daf ñu yoreel xaalis boobu feeñ ma fay ko ñu génnewaat beneen donc c'est du chantage après beneen bi aussi c'est du chantage mooy message bi mooy d'après ce que je vois à l'écran la facture est réglée ça vient de l'hôpital de Pompidou qui dit que je ne leur dois pas un sou loolu laa la wax dañuy dem crescendo trouver ma ay prétexte ay mbóot ni ñu koy waxee ñun si wala bu ma réglé mbóot boobu ñu créé waat beneen bii nag nee naa leen jox leen ma sama visa man bu ma demee ci hôpital bi mel ne moo ko yoreel 1,3 million te mosuma jox accusé de réception mosuma jox dara ci montant bi mu def déjà y a des choses à dire dette tamit balaa muy exister day fekk nga yëg ko yow da nga yëg ne jot nga dette bi avec accusé de réception ñu ne la fayuloo ko ñu mën la poursuivre te kooku sax dañuy envoyé huissier ambassade de France ñu am fi ay huissier s'il le faut ñu envoyé boobu ba léegi envoyé ma huissier man jotuma facture bi boobu moo fi des boobu nag nee naa leen si bu fekkee chantage la man du ma ko fay soit ngeen jox ma sama visa ma dem je vais à l'hôpital te ñoom am nañu même bu ma duggee France bu may génn bu leen neexee ñu bloqué ma foofu si vraiment cette dette est réelle donc nañ ma bàyyi ma dugg ma dem à cet hôpital là xool nu mu demee bon bi affaire yi jaaxasoo nag ñëpp dinañ ma jógal demal ministère des affaires étrangères ñu defal la lettre de protestation ñu xool lu tax vraiment mu nekk lu ñu ñaawlu bu baax a baax te rafetul ci wàllum diplomatie mu jot nag kilifa yi taxaw ci ngir rek France nawloo ñi di Sénégal ba tey ci wàllu xibaar fële ca diwaanu Louga Kébémer accident bu métti amoon fa démb ba doomu aadama yu bëri wàcc fa liggéey loolu nag ministre bi nga xam ne moom lañ dénk wàllum transport El Malick Ndiaye teewoon na fa gannaaw si yëkkati na fa ay kàddu di ñaawlu comportement yi nga xam ne ñenn ci chauffeur si am nañ ko waaye tamit di wax ne lépp loo xam ne jël nañ ko ci mesure maanaam lépp loo xam ne teg nañ ko rek ñoom pare nañ pour appliquer ko te tam duñ ci dellu gannaaw yootaa loolu nag El Malick Ndiaye dañ koy bokk déglu kàddu yi nga xam ne jibal na ko foofu ca ñu xeex bi fi ñu ko war a gën a concentré mooy naka la ñuy fexe ba suñu ay chauffeur am prise de conscience boo xam ne dinañu xam ne yabuñu ay weñ yabuñu ay briques yabuñu dara lu dul ay bakkan ay doomu aadama ay soutien de famille ay jëkkër ay yaay ay doom donc ñu mën a def ndànk ci yoon bi sànq bi ñuy ñëw
ci anam yi nga xam ne moom la accident bi amee nga xam ne chauffeuru camion bi da doon doublé ci lu jaarul yoon ba jàkkaarloog minibus bi mbëkk ko ba moom mu terminer course am ci garab gi nga xam ne ci études yi wane na ne oto boo xamante ni dafa def choc dal ci garab wala ci leneen daanaka charge bi nga xam ne ki ci kanam dina ko jot dina tolloog 3 tonnes kooku mënu ci survivre moo tax ngeen gis chauffeur bi sur le coup le décédé mais bi ñuy ñëw on a failli assister ci même type d' accident à moins d'1 kilomètre ou de 2 kilomètres ci lieu accident bi beneen chauffeuru camion bu def exactement la même chose de justesse la éviter oto bi nekkoon ci kanamam ci saa si laa woote ne nañu ko arrêté fu montage yi ci yoon nañ fexe ba bloqué ko arrêté ko jël permis bi parce que ñun commencé nañ di nangu ay permis te dinañu continuer di nangu ay permis dinañu continuer di nangu ay carte grise parce que dafa am comportement yoo xam ne amul verbalisation waratoo dawal foofu la ñu yegg nag parce que dafa am loo xam ne mënatuñu ko nangu ci réew mi ñu ngi liggéey bu baax a baax a baax ci ndigalu président de la république premier ministre nga xam ne bi may ñëw rappelé nañ ma ko ginnaaw ne bu ñu leen présenté seen i condoléances ak yëpp nañu wax ci mesures yi nga xam ne ñu ngi ci liggéey te bu yegsee dara duñu tere continuer parce que yàgg nañu wax ne mesures yaa ngi fi mais état amul courage def ko moo xamal leen rek ñun am nañ courage bi te dara duñu reculer loo dara ba dara boolo parce que dafa am loo xam ne mënatul wéy ci réew centre de contrôle technique yi ñu ngi koy déployer dootuñu tolérer yenn manquement yi centre de passage d' examen yi pareil nit ki nan lay amee permis code de la route bu bees dinañ ko dérouler ma wax leen ne permis à point bi dinañ ko appliquer parce que nag dafa am loo xam ne mënatul wéy ci réew mi te loolu yëpp nag di ngeen ko gis ci fan yi di ñëw ak séminaire yi ak réunion interministérielle sur la sécurité routière ak li nga xamante ne nii mooy états généraux yi nga xam ne dina am ci mois de septembre. wala ñuy tàbbi rek ci tàggat yaram ñu fàttali leen kii di Amath Suzanne Camara moom nag doon nañ ko mandat de dépôt kon mën nañu wax ne jamono bii mu nga fële ca Ndungu Siin gannaaw nag kàddu yu ñàkk teggi ni nga xam ne yëkkati woon na ko jëmale ko ci njiiti réew mi waaye jëmale woon ko ci premier ministre ñu ñëw léegi ci wàllum tàggat yaram. tàggat yaram dañ koy tàmbalee li nga xam ne mooy wàllum transfert kii di Lamine Camara moom nag dem na fële ca Monaco maanaam wutali na Monaco ngir saison bii nga xam ne moom lañ dëdmal moom nag gannaaw boo xamee ne FC Metz la nekkoon ñu wàcc ci 2e division bu France ci lañ ko jaay FC Monaco moom nag dina fa doxal saison bi ñëw moom nag dina boot numéro bi nga xam ne mooy numéro 15 kii di Ismaïla Sarr moom itam nekkoon fële ca Marseille moom nag dina wutali fële ca Angleterre ci club bi ñuy wax Crystal Palace moom nag dem na fa sax ba def li nga xam ne mooy visite médicale am ba pare kon mën nañu wax ne loolu transfert boobu moom itam jàppandi na ba foofu lay doxal saison bii di ñëw ki nga xam ne mooy Amara Diouf moom nag nee nañ dafay def opération fële ca Barcelone foofu lay defee ci opération bi ci wàllum genou moom nag kon nee nañ dina toog lu toll ci juróom benn weer du wàcc ci terrain bu football loolu nag mu nekk loo xam ne xam naa dañ koy ñaanal rek yàlla mu delloo si ko wér ba mu mën a doxalaat ci li nga xam ne mooy footballu Sénégal soxla nañ ko bu baax a baax a baax. li ñuy jeexalee xibaar tàggat yaram mooy dañ leen di xamalee kii di Nabil Mendy nekk fële ci Real Betis moom nag match si préparation bi nga xam ne Real Betis mu ngi ko doon def doon jàmmarloo ki nga xam ne mooy Liverpool moom nag fubal na match si boobu yëpp. doomu Sénégal boobu lañ leen di xamal kon dañ leen di bàyyi vidéo bi ñu bokk seetaan ko jaa ngeen jëf ci topp gi ngeen topp STV Sen Télé. Towards Salah, away by Perrault, Szoboszlai, appreciated I think by all involved. Offside, but the flag would have gone up, and I'm not 100% sure. Well, Betis, you will see from the numbers on the shirts, are really under pressure from Szoboszlai, just a little too physical. It's Perrault, that was lovely from him. Finally had seen an awful lot of the. Well, that's Salah. Stadium staff were the playing to best prepare a surface to suit the player. Of course, he needs to have a bit more stability.
just saw where the surface just gave a little as he slid. As he was closed down by the Liverpool press. Carvalho again. Van den Berg. Quansah. Trainioni, who's been really lively since he came on. Jarosz will have to come. It's not the best ball in the world. And Vítězslav Jarosz. He's most associated with it. I mean, even though he played for Spain. What we saw last season to suggest that he's going to be pushing Trent Alexander technique-wise, ability-wise. There's plenty there to work with. Man. Anyone who's played football or watched it for a long time gasped at the ball. Found them. Elliott. Start from the Liverpool youngsters, nearly through. Straight away. Conor Bradley. It just gives these other youngsters a little bit more hope. Well, now, of course, as we all know, is data-driven. Every challenge on him by Chambers. Well, he's been the one Betis player that's looked to go in behind, hasn't he? He's got all the tricks in the box, hasn't he? But he's got that little... Through the middle of two challenges. Again, it's carelessly given away. Still come back, but I think they're going to just rip Llorente forward. It's a lovely little touch. Rescue themselves a draw right at the end of the game. It's a vital. A couple of nice moments to add to that as well. And Liverpool on top.